Salaamaaleykum bon tey dañu ñëwaat branché kii bi mu tuddati onduleur hybride bu 5000 la donc dañ ko bëgg a def mise en parallèle parce que dañu amaat beneen onduleur bu 5000 donc pour mën a am 10 kVA donc instant lay dindi lii pour ñu changer carte il faut ñu dugal carte de communication mise en parallèle bi donc Cheikh moo nekk di def branchement bi quoi. Donc instant bii bon day delloo vis yi parce que vis loo tijji ci côté électronique côté machine lépp dañ la koy wax loo vis boo débranché da nga war a def foofu beneen vis da nga ko war a delloo vis bi en fait balaa nga koy sànni ak yooyu parce que dafa ndaw donc actuellement dafay changer carte bi quoi carte mise en parallèle donc day dugal carte mise en parallèle bi instant mu ngi dindi carte bi ci kaw lay dindi. Ok donc carte bi ci kaw lay dindi ok donc suñu dindee carte bi ci kaw dafa am beneen carte bu nekk ci suuf donc carte boobu foofu la ñuy dugal carte de communication mise en parallèle bi bon câble de connexion mise en parallèle la bi mooy câble informatique bi maanaam câble de communication bi aussi lii mooy carte mise en parallèle donc carte mise en parallèle moom ngay jënd à part bu fekkee da nga am benn onduleur bu 5 kVA nga jékki-jékki gis na sa consommation ëpp na loolu nga dolliwaat ay matos da nga war a jëndaat benn onduleur donc boo jëlee benn onduleur ak moom pour nga additionné leen pour nga am 10 kVA il faut nga am carte de communication bi maanaam ñaari carte de communication yi mooy tax ñaari onduleurs yi gisante daal ok instant yi ñu ngi dindi carte bi génne nañ débranché nañ carte bi ci kaw. Donc donc léegi donc boo xoolee génne nañ fii loo gis fii lu ñu bind fii parallel connection mooy parallel connection maanaam parallel connexion ok parallel connection donc boo xoolee ci onduleur yi lii moo koy tëj boo xoolee affaire bi moo koy tëj donc léegi lii ngay dévisser mais lii dañ ne boo ko dévisser ba pare il faut nga denc ko parce que mën nga ko soxla à l'avenir même plaquette bii il faut nga denc ko mën nga ko soxla à l'avenir donc yi ñaar yi dañ koy denc soxlaatuñ ko mais dañ koy denc pour ëllëg bu ñu dindee suñu carte de communication bi carte de connexion mise en parallèle bi comme ça mën nga ko si delloowaat. gis nga Mathias lii te dañuy fay technicien yi spécial pour monter ko. day jël temps parce que déjà ouvrier dañoo ëppal duñu comprendre duñu lire donc. yaa ngi filmé suñu wax yi non. donc gis nga carte bi dugg na quoi gis nga carte baa nekk nii mise en parallèle carte baa nekk nii carte bi dugg na donc léegi dañuy branché support yi. ok. xoolal mooy loolu bi mooy carte bi mooy carte de communication bi mooy carte bi fi nekk donc boo ko quoi bi mooy communiquer mooy tax nga mën a communiquer onduleur bi ak beneen onduleur bi moom nice donc li fay na ok donc monté nañ kii bi actuellement monté nañ suñu carte de communication mise en parallèle donc moo nekk nii oui donc moo nekk nii donc on a monté ça donc c'est ok donc ñoom bii lañ ci def moo nekk fii moo nekk nii donc moom la ñuy changer ak carte bi mooy carte de communication mise en parallèle ok vous voyez la différence donc bii nii la ñuy def fii donc bii avantage bii di nga mën a jël puissance bi nekk ci panneau bi ci onduleur bi nga boole ko puissance bu nekk nga am 10 kV. donc lii mooy carte de communication mise en parallèle bi donc souvent dañ koy jënd en dehors de l'onduleur dañ koy jaay à part quoi souvent fournisseurs yi maanaam société bi ko defal mën na la ko monter jaay la ko par commande soit nga jënd ko en détail
après technicien yi branché loolu ok. Good job. nekk fii am bu nekk fii donc yii yëpp da nga koy débranché pour mun a accéder ci plaquette bi ci suuf. maanaam da ngay teggi carte bi ngay teggi nga dugal ko ci suufam lay nekk donc carte boobu moo lay permettre tey beneen onduleur bi am nga onduleur bu 5 nga tegaat ci beneen onduleur bu 5 léegi boo ko defee carte mise en parallèle da lay jox di nga am 10 kVA di nga am sa puissance 10 kVA donc bi mooy partie 1 bi léegi naa leen defal partie 2 nan lañ ko branché nan la ñuy defee couplage yi nan la ñuy defee phase mise en parallèle ok.